jërë ngeen jëf mbokki internet yi dalate leen ak jàmm ba tey ñellu jëm si mbirum Ousmane Sonko naam candidat lay doon wala du doon candidat ginnaaw rek ba àtte ba wàccee jóge foofee rek sa tribunal bu Ndakaaru ñu xam la ne rek das koy dugalaat si liste électorale yi ba tey liñ ci jot démb ko si ay réaction moo xam ay avocat yi état bi seen agent judiciaire yi ñoom ñuy xam la ne rek boobee la àtte définitif gul ba tax askan wi ñu si bëree bëri di laaj naam Ousmane Sonko ba tey am na chance pour dem si élection yi wala amul chance pour dem ndax ku na xam ne état bu Sénégal soo moytuwulee dafay def rek ab recours wala rek ñu demaat foofee rek sa cour suprême te cour suprême boo xoolee lu mat juróomi juge ñoo koy atte foofee te fii rek benn juge moo ko doon atte kon nag mbanan na ba tey mbir mi des na xamin kon nag kookee di Ousmane Sonko ba tey ak demoom si élection yi askan wi am na ñoo xam ne jàpp nañ na ba tey leeragul ñii nag jàpp nañ na ba tey jamono ji état bu Sénégal moom rek ñoo bëgg gàllankoor ki xam ne moo di Ousmane Sonko waaye mbir mi yëpp rek leer na kon nag kenn waru ko mën a tee bokk si élection yi